ETDR établissement Touba Darou Rahman mbokk yi kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré nekkoon ci état bu doy waar mu amoon lu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. mbokk yi du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër biñ leen joxee kër gi ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi ni kër gi mujjee mel mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon mbokk yi nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yëpp bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees ETDR dina ko defar ba mu baax jox la sa ay caabi bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. lépp lu jëm ci wàllu kër muy wàllu carreau plomberie électricité lépp ñoo la koy defal lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo ETDR dina la ko defal ñi ngi nekk fii ci Pikine ci technopole bi ci yoonu arène nationale bi villa numéro 406 wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43 ku bëgg ci kër yu dernière génération yi kër yu bakkani yi kër yu noflaay yi tawal gaaw seeti waa ETDR établissement Touba Darou Rahman. jërëjëf mbokk yi am mbégte kontaante bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média di leen nuyu bu baax a baax di leen siyaar di am mbégte kontaante comme ni ñu ko tàmm di ko defee di leen toppal lépp lu nga xam te ne bii làmb la ak actualité te bokk ci réew mi di wax ngeen wéy di abonné waaye di bës notification bi ngeen di bañ di xaar vidéo di wàcc en temps réel su ko defee ngeen di mën a am saa su ne tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Médina Riquet lii lan lii 35 entre 30 ans ñoo ngi Dabax Cargo rek waaw Dabax Cargo muy bërëb bu nga xamante ne bi macha allah bërëb bu am solo la fekk fi kenn ku nga xamante ne bii sunu xarit la sunu doomu ndey la mu nekk ci làmb di ciy liggéey di ci yëngu-yëngu bu am solo ndaw la bu mu ñëwee ci làmb yàggul mais macha allah mi ngi ciy bay waaram muy petit production borom label bi nga xamante ne bii macha allah jëpp a koy bàyyi xel ñu gis nag carrière am bi muy ñëw di débuté dafa ñëw def lutte avec frappe indi ay journaux yu am solo daal di feeñal ay espoir yu am solo ci biir làmb mais ñu jékki-jékki gis temps yi mu xaw a xeer ci li nga xam ne mooy ci lutte simple bi. dañ koy nuyu nag bàyyi ko mu nuyu ak ñi ñuy suivre su ko defee ñu mën a ñëw waxtaan petit maa ngi lay nuyu di la siyaar. mais Thierno maa ngi lay fay ginnaaw ma sant yàlla sant ma ñaari waajur maa ngi nuyu Sénégal yëpp di nuyu ñëpp diaspora bi di nuyu ci réew mi quoi di nuyu mon ami mon frère Baye Ndiaye bu baax sama xarit sama lébu sama père Aziz Ndiaye maa ngi ko nuyu bu baax xam di nuyu mon ami As Dabax Cargo bu baax sama waaye nuyu wax Dabax Cargo ñëpp fi nga xam ne ñoo fi ñuy liggéey ñëpp quoi ñu nekk Sénégal ak ñu nekk Siin ak ñëpp daal xam nga di nuyu El Hadj Lo borom global transport xam nga di nuyu Jili Golol Baas Fallou Fall Touba xam nga waa marché Petersen waa marché Centenaire waa Medina xam nga waa Foire waa Ngoy Aliou Sylla waa Bambey xam nga waa Gossas Diourbel ñëpp dañ sant di leen gërëm ci taxaw bi may taxaw jàppale bi may jàppale ku ne gis na sama début ci làmb ak sama départ ci làmb kon loolu tey su fekkee ne man maa ci nekk di góorgóorlu maa ngi sant tamit ñi may accompagner nekk samay sponsor bu pare nekk sama ay collaborateur ci biir sama staff di ma jàppale ku ci mel ñoom Kompo Inter benn grand bu ñuy wax Ousmane Ndour ak ma doole ma jàppale Abou Ndour boole ko man moo jàppale ba bëri sama lutte simple sama carrière lutte simple parce que lutte simple dafa rek loo xam ne dafa xaw compliqué en fait comme ni lutte bëre dóor compliqué quoi waaw te dama naan sax lamb moo compliqué quoi lamb moom ku ci dugg rek war nga ci duggee ci ñaari façon quoi waaw war na laa préparé te tamit war ngaa pare kon daal dugg ci làmb yombul nekk ci làmb di doxal yombul. non yombul quoi en fait parce que dafa laaj mental bu fort en fait dafa laaj mental dafa laaj lu bëri. patience patience quoi. ok parce que doomu aadama lépp loo nekk leen saa day y a des bas y a des bouts. day neex day naqari. mais foog nga am gëm-gëm boo am ak bando bopp bu dëgër. bañ a découragé bañ a ragal fa nga jëm tamit foog nga ñëmi fa nga jëm.
xam ne yàlla suñu borom ñaar lay def da ngay yenn saa da ngay dem ñàkk yenn saa da ngay dem am. dëgg la chaque jour mënul di neex. tey day neex suba day naqari. doomu aadama fi nga ne. pour nga am fa lu neex. waaw pour nga am fa lu naqari. dëgg la mais soo gëmul na rek soo gëmee ne tey day neex. bu naqari da ngay bàyyi. moo tax bi ci nekkee ba tey muy neex di naqari ñu muñ ànd ak suñu ay xarit nag xam ne moom yàlla booleel ñuy ànd di jóg di daanu. waaw ñëpp gis ñu ci liñ ne muy neex muy naqari ñu ciy góorgóorlu laa. te ñu ñëpp ñi nga xam ñoo jàppale Petit Production bi aw ma seen fay. suñu ne ndaw yu xeebu lañu. mais nit ñi ñu jàppale du ñu teg loxo du ñu dooleel. ñu conseil ci lu bëree bëree bëri. léeg-léeg sax ci nga bëgg a dugg ci benn affaire sax nit wala ne la bul dugg si dugal si lii quoi. kon des Sénégalais doo xam lan ngeen defal mais liñ lay conseil liñ lay wax. sax ñoom defaloo leen ko quoi. déjà am na solo mais Petit bu ñëwee ci li avec Frapp Petit def na ñaari journée. xaw naa bëri nag. xaw naa bëri. am na xale yu nga xamante ne bii mën nañu Petit moo leen feeñal. ba tey macha allah ñu bëri ci ay piste. waaw man xam nga ne Thierno nag dafa ma gëm. dama gëm ci laa mooy lépp lu ma dem rek dinaa si jéem a dem ak jom ak fula ak fayda. waaw parce que loolu ma si demee nag moo may permettre. li ma bëgg a def ma def ko si. gëm-gëm ba ma si am moo tax la ma bëgg a def tamit ma def ko si. dëgg la parce que ba ma duggee ci laa bu yàgg na yàggul maa defoon premier combat Xeeru Ngor ak Boy Yëmbal. waaw may ni au passage ñu tijji sama journée fii ci Dakar. mais bu ma ci paree ci laa ànd ak ki nga xam ne si bu ngoon ñuy teg ay combat ma koy jàppale ci ay combat yoo jàppale bu keroog muy dégg daali ci làmb. ok peut-être dégg daali mooy ñu ngi xam ci làmb bu promoteur demoon bu jaral promoteur yu bëri jaral di ko xëccoog yooyu. loolu kon sant yàlla. sant yàlla ba koy teg combat ak Thiatou Rebeuss ñu toog fii ci Thiatou Rebeuss Siteu bu Ngor mais fa la Iba Mar Diop. Iba Mar Diop gars yi dama lii du combat lii du ko mais ban ci jógee à la fin stade de façon gisi ferme. waaw bilaay ñu c'est première fois sax ñaari mbër nga bool def signature contrat entrée mu am ay nit ma jaay xaalis ba la ci signature contrat lamb ji avant 18 heures ñoo mënatoo jaay da ngay tëj porte yi te kon loolu gëm-gëm rek moo koy def dëgg la parce que ban koy def booba teg ay xale ñu bëri grand combat yo xewul léegi nag mu nga teg ku la neex mu bëri grand combat waaw parce que léegi peut-être lamb yi ni muy doxee lundi mardi mercredi ku ne mën naa bëri grand combat mais jamono jooju mënoon na teg ñaari xale yoo xam ne dëgëruñu te dëgg grand combat waaw yombul woon quoi ok parce que boobu promoteur yi lii nañu to il faut nga am benn encourage waa am staff ba tamit pour mën a teg lamb quoi parce que teg lamb nekk na lu yomb nag nga lu yombul quoi mais donc boo ko tarbiyo def fi lu tarbiyu ci yàgg cee dox peut-être pour nga def ci ay essai ay faux pas du bu yomb quoi dëgg la peut-être ki ko xamul ki ci def faux pas mooy ki xëy rek waaw xëy laajtewul ñëw rek dugg ci lamb waaw parce que lamb dafa bëri ay kaymaa ki nag yoo xam ne moom ñii duñu góor fi ñu góor fi mu lamb kii di lay wax li kii di la wax li wax yi da ngay rek ngay demee fekkee nga ci da ngay def bu wax yi yóbbal de fer ngay am wax yi da nga naan rek waaw nga ne ko waaw rek nga xam waaw mais li ngay def da nga koy xam à la fin mais su fekkee da ngay dugg ci gërët di nga bëri ay xar di nga bëri am di jàmm doo xam fan nga war a jaar quoi pour yow nga def faux pas day yomb quoi day yomb ñu gis nga ñëw comme ni nga ko defee marqué sa empreinte ci lutte avec Frapp wane ay xale tey ba lamb ji macha allah ñëpp di leen bàyyi xel ñu jékki-jékki gis Petit arrière tuuti ñëw ci dugg ci lutte simple sa premier entrée ci lutte simple nga teg mise 10 millions mais lan moo la poussé ba nga ñëw ci lutte simple waaw adduna xam nga moom kër ku ne da ngay xool affaire yi quoi fu mu toll ak lamb fu mu toll waaw parce que man maa dem ñëpp xam ne sama diggante ak Baye Ndiaye peut-être ñu am guddi ak bëccëg ñu am si lépp ci lamb ak leen di waxtaan ci lu bëree bëri kon tey mënu moom muy teg bëra dóor en fait may teg bëra dóor ok mais dama rocceeku ne ko sama maay mu naa ma ne ko est-ce que du wala béy bëra dóor nga gérer parce que mu ngi doxal normal fi mu ko teg foofu jub na xoj mais yaa moom nag bokkoo leen ci catégorie yéen mais bokkuñu catégorie daw waaw yow yaa ngi ci espoir mais moom tamit ci kaw waaw moo tax man espoir yi su ma si nekkee sama xool day dama ñaan yàlla su ma gën ci espoir yi dem ci grand combat yi waaw peut-être mais bu ma demee dem xool sama biir style xool lamb li muy doxee ma gis ne lutte simple gisuma promoteur boo xam ren jii tey bu ma dugg ci lutte simple am na ma jëma def gëm naa ne ren di dugg teg 10 millions wala 5 millions ok naa ci soobu teg ci 10 millions essayé di projet boo xam ne dama ko lancé woon nag bi ma koy lancé métti na trop waaw suñu bëri ñu mën a wax la nga dugg nii peut-être mën nga ci am ay maîtriser woo ko lii mën nga cee perte lii ma ne non adduna ñaar moom perte ak gagné waaw lutte simple boo tegal lam perte sax perte ko parce que bëggal dundal nga ay jàppale nga ay mbër waaw bëggal nga amateur bëggal nga keneen kon jaaykat yi kontaan nañ waaw te man li may gën a sant yàlla mooy sax ma demee stade jaaykat yi ndeysaan dem bi mu wàcce sama oto dama waajal ñu man non Petit sa lamb ji gën la jaaykatu bii jaaykatu crème yi mais damay kontaan ko xam ne xam nga lan moo tax ñuy wax loolu waaw dama soo tegee lamb ba muy jaay mu jeex soo tegee lamb ba muy jëm bii jaayaat mu jeex du ci seen bopp daal duñu gis seen te du ci man sant yàlla quoi ok sant yàlla quoi du ci man du ci mën du jamais yàlla suñu borom moo dogal su ma defee loolu Sénégalais yi daal gis seen bopp surtout jaaykat yi gis seen bopp surtout nag jaaykatu bii yi gis seen bopp ok wax dëgg fa sama lamb su jotee damay gis ne jaaykat bii dañuy gis seen bopp su ma ñëw di séance lamb stade sax ñoom dañ koy accueillir dañ mën koy accueillir buur quoi ndeysaan mais ndax tey yomboon na nga jóge ci lutte avec Frapp ñëw ci lutte simple muy sa première entrée
nga teg mise 10 millions te comprendre ko à 100% lutte simple naka lay demee. waaw mais xam nga am na comme li ma la wax rek nit da nga war a am bopp bu dëgër. waaw fit bu pare am ñu nekk sa ginnaaw di la jàppale. di la entourage staff bu baax entourage staff bu baax. ñëw di la doole ci lu bëri. sponsor ñëw suñu père Aziz Dia ñu jàpp si keneen ñëw jàpp si As Daba Cargo ñëw jàpp si. El Hadj Lo jàpp si keneen jàpp si comprendre nga. tey nga dajale 100 francs 200 yi yooyu noonu ñu ngi jàpp nga ñëw sóobu ci li simple bi. yombul nag parce que tey mënuma xëy rek. waaw du ma journaliste bu nga wax ci média. dëgg la. day métti pour ma def ak Thier interview quoi. day métti quoi. waaw si donc su ma amee xel bi sax day métti pour ma def ko. waaw. ba dugg si nag mu xaw a métti trop mais. wéetu ma ci daal. wéetoo ci ñu jàppale nan ma ñu ma war a jàppale jàpp ñu ma war a conseil cause même bés bu jotee ñu ngi war a taxaw na si bu bés boobu am. te am boobu mu am wax dëgg fa yàlla gis naa Sénégalais yi ba tey ci histoire lamb ñoo ngi waxtaan 10 millions boobu. te gëm naa fi ak 10 ans wala 15 ans si kanam. dina ko di waxtaane. ñu ngi ko waxtaanee waat. mise mën na ko doole. mais mën na ko gën a tamit bañ a gën a neex affaire. ok te ak premier entrée ni mu demee. waaw entrée première fois nga entrée am réussir. loolu yombul quoi. kon journée boobu sax kon petit yëg nga ci boppam bu baax a baax. waaw li sama bopp mooy réussir. ok ki ko war a jël ko li mu wax ne moom mbëri ma def ko. gis naa ne dama tegoon grand prix des adultes tuddee ko ki nga xam mooy président de la chaîne. doon ko ci sargal. grand prix des adultes bi ko jëloon de mooy ngañ seen moo ko jël. ba mu ko jëlee la ma waxoon moom def naa ko teg naa 10 000 pare jël naa ceeb jox diwlin jox. ok te loolu dafa am solo nga wax ak nit. waaw wax nit def ko waaw. parce que tey lu bëree bëri mën na wax ak nit la mu jeex nga ne fàtte naa lii parce que waxoon naa jeex na jeex na. mais dama jaayante reyante. maanaam sam bàyyi Aliou Ndiaye ñu jël ceeb diwlin jox ki nga xam mooy ngañ seen keroog ba mu ko jox ci bureau ba. ok parce que li wax na moom rek pour def ko. pour dégager sur responsabilité ci li ñu waxoon. ok mais ci jour bi làmb ji di jeex dama la jël interview nen ma sama prochaine journée damay teg lu ëpp 10 millions gars yi jàpp ni da nga am mbégte kontaan ci li bis yu meloon noonu mais petit nga dëggal loolu ñëwaat sa deuxième journée teg 15 millions lan la. waaw man nag Thier dama nekk ci li simple tout dama gëm ne. waaw dinaa def tout lu ma mën ak loo mën ma def ko si. lu ma mën ak loo mënul ma def ko si. loo mën ak loo mënul. boo xam ne su ma ko defee. peut-être amateurs yi. wala bëri yi ne dinañ béy kontaan. tamit Sénégal dina ma ci fekk si pour jàppale li simple. pour mu gën a avancé. pour mu gën a avancé. parce que laa mën a kenn nit mënu koo doxal ñaar mënu koo doxal. mais mbooloo moo doole. te gëm naa ci li ma ne nii gars yi dina ma ci fekk si tey wala suba. ok ci laa nekk di béy sama waar. ba mu waxee kenn ñu ne gars yi gëmuñu ko. gëmuñu ko. mais wiiri jaari ndaari. te looy bañ mu ñëw bu ko jëfal bés. walaay dëgg la. dama toog ay mag ñu ma looy bañ mu ñëw bu ko jëfal bés li ñu wàcc ay weer 3 mois ci ginnaaw 4 mois. ñu des 14 wala 12 jours. kon 2 semaines moo si des bëreetul. ñu ñëw dimanche 25 mai 2025 arène nationale teg mise 15 millions fan nga toll ci wàccaay bi ak ci préparation bi. waaw Thier maa ngi ci nag di ànd ak ñi ma doon àndal rek comme xam nga man làmb wax dëgg fa yàlla dama ciy dugg ci duggin boo xam ne peut-être fa ma dugg ci li simple dina xaw a jaaxal bu bëree bëri mais ñun fan dëkk ku fa juddoo wala nga magee fa di nga xam ne kii xam nga làmb wala bu nga làmb. ok waaw te man ku topp sama làmb tey fa ma jógee ci làmb ak la ma doon def ci mbapat ak yooyu. nga xam ne kii yow moom boo tëggee wàcc nga. bu ma tëggee wàcc naa ko waaw ngay Aliou Sylla moom macha allah làmb la fekk baax dëkku làmb laa dëkk quoi. waaw dëkku su ma làmb tëggee la wàcc daal mais maa ngi wàcc bu baax ak samay saw ak samay xarit. le 25 mai muy bés boo xam ne c'est la première fois ci li simple. ñu teg 15 millions. 15 millions. te loolu feet la war a ne ci bés boobu. te loolu leneen la war a ne daal. mais bu xonte bu gën a bëri. waaw bu xonte 15 millions. xam nga bu xonte mën na ñaar. te maa ngi am sax man mi ñëw. waaw pour mën nga mu parce que tabaski bi jege si na xar. waaw wallaay waaw diwlin ñoom bu ceeb yow. xare nga taxaw njaboot gaa ngi taxaw. xale ngi taxaw. waaw. pour commenter dama bëgg le 25 mai incha allah ñu dund làmb. du ambiance. lan la ñuy xaar ci innovation ci bis bi par rapport ak journée bi nga génnoon teg 10 millions. waaw décoré ku ci mel ni Mbalka Maak loolu rek innovation. Mbalka ma mel na. waaw di ko décoré. c'est ça du xool ñi nga xam ne tey peut être 4 personnes wala 5 personnes ñu nekk ci làmb. am lu ñu def ci làmb. waaw ba bëgg naa décoré. ndeysaan. jël sama ñaax bi ma am jël ay jasneer jël sama xaalis jox leen loo xam ne ci làmb laa ko dooloo leen ko. ndeysaan. dooloo leen jukkal ci loolu. ci li nga xam ci laa sama alal la. parce que loolu rek leen am ci làmb parce que làmb tey li ñu ci am mooy ñu yaatal. waaw champion yi fi nekkoon def lu rafet. ñu jël leen jox leen honneur boobu noonu joxaat leen seen gëdd ci làmb. ndeysaan. parce que peut être fekkewuñu 15 millions fekkewuñu leen ak leneen. dëgg la mais comme ñun ñu nekk ci loolu. ñu jël leen décoré nañ ci loolu. bés boobu rek bés boo xam ne daal. bés bu war a neex ci lutte simple la. ndeysaan. dama gëm ne c'est la première fois ñu def lu mos daa xam ci lutte simple dina am le 25 mai. te man lépp lu ma mos a wax ci làmb peut être yàlla suñu borom mooy sutura lépp lu ma si waxoon def naa ko. ndeysaan. loolu sant yàlla du sama mën-mën peut être yàlla suñu borom moo bëgg noonu. boo bésu le 25 mai ma bëgg def ay innovation yu bëri. écran bi bu ma ko taalee incha allah. écran géant bi dama koy taal. macha allah 18 heures. indi moom moo ak mbay ak luum. ñu bëggal amateur yi. ndeysaan. tey nga xam ne da ngay gis amateur bi da mën di xool écran géant bi di seetaan. waaw di gis fële da mën di xool ci suuf. di gis géew bi.
amateur bi dina mën di xool écran géant bi seetaan mais dina mën a gis suuf di seetaan loolu nag bu amee kon tey xam nga ne kon petit promoteur ak petit production staff bi loolu war def nañ ko waaw loolu war def nañ ko parce que bu ñu bëggoon lu yomb duñ taal ay écran dëgg la mais dañoo bëgg a innover bu ñu waaj def final bi waaj ñoo ñu taal ay saaru lacrymogène taal affaire yi mu tàkk ñu dem a décor stade bi bis le 25 mais décor stade bi mu rafet def ko feet daal def ko feet tegal moom ak moom mbayam podium boo xam ne incha allah képp ñëw ci stade bi di nga kontaan képp toog tamit ci télé bi di ko seetaan ci seen affiche.com wala nga nekk ci diaspora parce que lamb yooyu daw ci benn télé li ma jaaxal nag waa lamb ji man c'est la première fois mooy soog a gis lutte simple bu ñu def pay-per-view ndax dina xaw a yomb waaw dina yomb ci li ma mën a waxee en fait ok parce que fii dara jafewul mais ki jël 15 millions du 1500 du 2500 15 millions nekkul lu ndaw nekkul loo xam ne tey lu mën a xayma la ci xaalis bu ndaw bu xaalis bu ndaw xaalis bu bëri la tey boo ko tegee tey peut-être bëgg a jaay lutte simple pour nit ñi gën a xam lan mooy lutte simple ak mbëri peut-être tey am na mbëri yoo xam ne du ay mbëri mbapat mais dina ñëw ñoom mu bëri si bëri waaw wala seen bopp waaw te ay da ngay xam ne ñii ay acteurs lañ ci bëri dóor mais dinañ ñëw tey ci bëri si mais tey lu war nga mooy li xaalis bi bëri somme bi waaw somme bi bëri waaw bu pare nga ne 15 millions bu pare nga ne 2 catégories la ñaari catégorie la waaw ok pour mu leer 2 catégories lay doon le 25 muy poids lourd poids léger poids léger ok parce que boo gisee loolu waaw ñoo jëm ci rythme boo xam ne li am ci lamb yëpp yaa ngi ko gis maa ngi ko gis ministre bi dafa bëgg lamb li teel a jeex dëgg la tey xam nga ne lamb kenn la boo ko tegee Sénégal nekku na Dakar te ñooy seetaan si réseau bi ñëw seetaan si waaw ñëpp dañuy ñëw fanaan si waaw tey kon mënoon teg lamb yooyu pare bëgg koo téye ba 1 heure du matin wala 2 heures du matin non loolu guddi mënut a nekk loolu balaa 21 heures wala 22 heures lamb ji jeex mën nañu waat sa njaboot leen ñu dem xëy liggéey parce que ñun ci loolu lañ xam ci loolu lañuy dox moo tax ñu def ko rek c'est 2 catégories pour bëgg nit ñi kontaan teel a ñibbi seen kër yi parce que tamit ku jóge bu Fatick ki jóge bu Thiadiaye ki jóge Bambey ki jóge feneen ñëw seetaan ci lamb mu jeex nga war a ñibbi waat bu jeex nga mën nañu waat si jàmm ak salaam quoi waaw ok mais ndax tey am na tey ñu la accompagner jàppale la ci bisu ndax tamit 15 millions doy caaxaan est-ce que am na ñu la taxaw sponsor ak genre waaw ñu ngi may jàppale ñu may jàppale sama père Aziz Ndiaye ñëpp xam na waaw numéro 1 Aziz waaw dama jàppale samay bés samay événement as da waxkaar goo ñëpp xam na ne moom yàgg na ma jàppale yàgg na ma dooleel ci sama ay bés moom xaarul lamb xaarul dara samay affaire quoi lamb ak leen tamit da siy jàpp comprends nga di si jàpp di si jàpp comprends nga tey ku mel ni tey El Hadj Lo tamit borom Golon Transit moom da siy jàpp bu baax bokk ci sponsor da si jàpp comme moom xaaruñu lamb xaaruñu leen ak leen quoi dëgg la ku ci gën jili Golon Baas tamit da siy jàpp mais bés bi di ci gën a am solo bu gën ci am solo mooy ki ma ko tudde muy kan muy Ali Ndaw di benn ambassadeur di benn xale boo xam ne jàmbaale ci lim ne Ali Ndaw waaw nekk li nga xam ne ba pare nekk li nga xam mooy ambassadeur nekk fële ca Dubaï ci diggante Dubaï ak Sénégal mu dëkk bu Dubaï mais di présenté ne moom Sénégalais la ok di jëfanteeg naar yi mais dina woon ne man doomu Sénégal la donc ñëw na foofu am fa ay raay yu bëri yu fay fa muy liggéey mais won na ne man Sénégal laa te Sénégal laa gëm dëgg la Sénégal laa bëgg fa laa dëkk di nitu social di def lu bëri ci askanu Sénégal parce que Ali boo xool sax lu bëri tabaski korité yu bëri day jël ay social di ko jox ay doomu aadama jël ay xar di ko jox nit ñi di jël ay leen ak leen di ko jox nit ñi kon kooku tey nit ku war a wone la ku war a wone li muy liggéey ci réew mi dëgg la nitu social la daal moom Ali te moom li muy def bëggul sax nit ñi di ko wax wala ñu koy lii Sénégal peut être ñu bëri xam nañ kan mooy Ali Ndaw dëgg la l'homme de Dubaï l'homme de Qatar xam nga moom jàmbaar la champion la ci li mu ne parce que mu ngi wone ñu bëri ñu ngi dem foofu ci naari tubaab yi mais wane wun ne ay africain lañu dëgg la waaw mais moom dafa wane ne ceer dafa wane ne Sénégal la waaw africain lu mu am ci réew mi la koy indiwaat la koy delloowaat ba moo tax xale bu jógee di def dara wala ku mën a jóg di def dara mu jël ñaxam def ko si dama lay accompagner ci li nga ne wax dëgg feera ñu ngi koy sant ko gërëm gis nañ ni mu taxaw ci bés bi ak ni mu si pare pour jàpp seeg leen ak leen parce que tey billet bu nee mu def ko 3000 ak 10 000 francs kon am nañu si jàpp supporter 3000 la loge bi 10 000 loge bi 10 000 francs waaw tooñoo kenn de vraiment ku teg parce que ñu rek lancement pour yokku lamb la waaw pour yokku lamb la di moo nay mon frère Salé Thious sama fils la maa ngi nuyu au passage borom Thiès Colobane waaw ñu promoteur bu njëkk a daal yoosi waaw foog nga joxoon ma ceer ay daal waaw Salé Thious waaw ndeysaan xam nga tey loolu day rafet ñu am ñoo xam ne bu lay jàppale di la dooleel waaw ba nga mën a foog rek kon foog nga sant rek dëgg la parce que gërëmul ni doo gërëm yàlla ndeysaan am na solo mais kon daal loolu mooy rendez-vous bi pour le 25 ans ma wax gars yi daal ku bëgg affaire bi pour mu teel a neex nga def seen affiche.com bu dee diaspora bi 99 lañ koy jaay diaspora Sénégal 2000 francs pour Orange mu ne ku wax nañ jaay code yi jamono ji depuis une semaine ñu ngi ko jaay di nga ñoo gis ñi ñoo ngi jënd seen i code ñu ngi jënd am na solo ana Baye Alla Ndiaye sa xarit bi Baye mu ngi fii demoon na dikkaat na mu ngi si dëkk bi Baye fi mu toll nii yaa ñibbisi na ñibbisi na waaw mais mi ngi waaj le 22
waaw ñu ngi waaj diggante Zarko ak Sa Thiès ñu ngi waaj le 22 ñun staff bi ñëpp ak ñi si jàpp ñëpp quoi parce que làmb moom famille la quoi ok daal ñaar li muy def ci làmb xam nga saa bu ñëwee ci làmb bu neex te bu si le 22 juin diggante Zarko Sa Thiès combat la boo xam ne amateur ñu ngi koy xaar mais Sénégal yi tamit ñu ngi koy xaar waa diaspora bi ñu ngi koy xaar muy làmb joo xam làmb ju neex la ñaari xale ngeen boole macha allah crème làmb ngeen boole muy Zarko muy Sa Thiès waaw làmb la boo xam ne li ci topp si ginnaaw sax waaw mën naa ne grand combat grand combat la te bu ñu waa fi Kriku rek mën naa ne grand combat boo ñëw Siteu bu Ngor maa la sax mën naa ne grand combat ñang baalo du moteur mën naa ne grand combat mais pourquoi la Baldé tey moo jéen kay rek mën naa ne grand combat la doomu tàmbu suñu ni muy si làmb li ci mu gën cee neex day jël combat nga xam mooy grand combat yi gars yi teg mu def ko spécial waaw toppale ko ci grand combat bi toppale grand combat ok kon bés boobu loolu dagg sa biir jaar na ko te dama gis Zarko ma gis ni ak Sa Thiès ma gis ni ku ne nga décidé ok man ko loolu bu ñu jàppantee li mel leen du dara seen yaram a tàng rek waaw loolu la ñu def ko ci fair play def ko ci sport quoi parce que lamb day boole mais du xajale noo gisee Zarko ñu ne signé na MMA war na koo bëre war koo bëre CNG ni kat est-ce que war na koo bëre waaw mais xam nga nag tey ñun dañoo ci réew moo xam réew yoon la ne waaw te promoteur mën a jël ay 100 millions centaine de millions la ko fay waaw nga bëgg a gën di bëri ji MMA to MMA tey mën ngaa bëri ji exemple bu la dóori nga kaw wala nga gaaw tey est-ce que ñaata weer ngay toog boo amee kaaw yaa xam ne sur 3 mois wala 4 mois lamb ji si bëriwul mais mënuñu la fay tey ay centaine de millions la ko fi ba di dem di bëri ji MMA parce que loolu CNG sax ñoom ñoo ci war jël seen ay responsabilité CNG kay nee na fu ñu toll CNG jël na responsabilité yi mu jël loolu li mu jël def na responsabilité yoo xam ne yu wóor yu siir la te li mu def nii tey bu ko ci def tey jëni bi nga xam ne moom la état bi wax nga def leen bu la ajee bu la CNG bi ajee yaa ko teg sa bopp parce que CNG bi li mu war ñoom def nañu ko li mu bëgg a def nañu ko def nañ seen ay engagement bind ay lettre jox ñi nga xam ne ñooy seen ay ménagères ne leen carrément amuñu droit gën Sénégal defi NMA parce que doo nekk ci contrat mbir bu am contrat nag am nga droit def NMA mais bu nekk contrat jàmbur amoo droit def nekk ci beneen contrat parce que ceer mu ñëwoon mën a tey ñu liggéey may nag chaque jour da nga war a ñëw fii bureau bi xëy si nga dem xëy ci beneen bureau loolu day fekk mu nekk ci contrat bi quoi dëgg la te kon lamb tey luy dox la lu ñu war a sàmm la lu ñu war a aar la quoi foog ñu aar ko ñu sàmm ko mais li ma jaaxal Zarko dafa ni moom MMA bi la njëkk a signé que contrat am ak Sa Thiès waaw léegi mais boo njëkk a signé NMA te bañ a signé combat du frappe bu fekkee NMA moo la arrangé da ngay jël combat NMA nga dem bëri ji ko boo ko bëri ji bañ a bëri combat frappe yow yaa xool ñaat bu fekkee ne dafa jàpp ne NMA moo ko fal important mu dem bëri ci bu fekkee ne combat 100 millions moo ko fal mu dem bëri ji combat 100 mais combat bu la fay ay 100 millions NMA la mën a fay loolu ku mën a fay ay 120 millions 130 millions 200 millions loolu fan la mën a am ay 200 millions foofu mën a jëlee ci mënoo ko am foofu même boobu mën a am ñu too mënu foofu kon tey lamb ji am ni foog ñu fonk ko foog ñu aar ko quoi foog ñu iir ko parce que sport la boo xam ne kenn waru ko fooye sport la boo xam ne sport noble la en fait dëgg la te ñun tamit li nga xam tey suñu réew moom ceeb ñun ñu koy jël di ko jël di ko sànni noonu dëgg la walaay dëgg la ñoo ko moom am na solo kon kontaan naa ci yow waa ceeb looy lancé comme message fu mu toll nag temps nag réew mi yëngu na coow lu bari na waaw mais sant yàlla rek adduna bi moom adduna ak coow ñoo ànd yàlla bëgg na sutura yàlla ngeen suturaal musal ñu lu bon ak yeneen ak yeneen amiin yaa rabbi ndaw yi daal nañ dina gën a góorgóorlu gën a liggéey ku nekk ci la nga ne nga gëm ko dëgg la adduna amul solo parce que adduna bi lépp day jeex ndeysaan te nañ gën a gëm suñu bopp ñu gën cee ne parce que buñ ci nekkee rek nañ ci am mën nañ ci am ay réussir parce que doomu aadama si li nga ne ci nga am ay réussir ci waaw ñun bu gën a ñun ñëpp duñ si am ndam mais voilà Sénégal yëpp di leen baalaax parce que ñun ku xool tey ari bi muy daw Israël nga xam ne ay lu bëri mu ngi commencé wàññi ko quoi parce que am na amul solo laa mu daal de war a boole mais war na tàggale mais ku ne nag boo ci demee da nga dem ak sa intérêt mais sa intérêt mu tax nga gaañ keneen dëgg la waaw sa intérêt bu mu tax nga gaañ keneen walaay dëgg la mais nag promoteur bi jël ay millions jox la ceer mënoo ko bàyyi ginnaaw nga dem di bëri ci beneen dëkk parce que loolu boo ko jëlee ku wala nga def fa la te yàlla rek a xam li xew li xew yàllaa ko xam yàlla moo ko xam mën nga dem boo demee kat du ma dóor mën naa dem jàpp daal mën nga dem di wala nga nelaw ki nga xamul yàlla rek a xam parce que ñaar ñuy wuti moom kenn rek mooy am kenn mooy ñàkk am na solo kon sport day lu mu war a defar la mais warul doon def lu xam ne daal day xaj tàkkale ko am na solo may woo Sénégal yëpp di woo ñëpp di gërëm ñëpp di sant sama ay xarit Albes xam nga sama doom yaay Ibou Mbaye Tresege waa Medina bi yëpp maa ngi sant di leen gërëm di la sant di la gërëm ci déplacement bi nga def ànd ak TDR ñëw seet si ma parce que bëggoon nañ ko yàgg a def mais yàlla suñu borom moo nga doo ko tudd parce que temps yi ñu ngi ci ay tournée yu ndaw ak business yu dëgg bi ñu xattee ci wàccaay bi waaw réew mi dëgg bi instant bi xam fu mu toll nii moom daw rek dëgg la waaw daw rek di wax gars yi daal lamb ji béy 3000 francs la loolu 10 000 francs pour lépp xam ne daal yombal affaire bi waaw maa ngi nuyu tamit tiktokeur yi ceeb tiktokeur yi waaw ma wax tudd ma leen waaw ku ci mel daam fils de Mbengue moom daam amoo sa fay daam mu ngi ci jàpp baax a baax moom bu ngi si jàpp bu baax ceeb ndeysaan ñu nuyu Ceddo waaw Ceddo bi waaw moom da ngay gën a lu ne moo wala lu ne Ceddo lambu
ko war a bàyyi mu xappi ko waa mu dugg ndam wallaay donc day dem mu liggéey xëy na mu ngi ci làmb moo ngi def tout pour yor ab téléphone am ci wala loo xam mosuma gis ci làmb nan bocc na mu liggéey quoi en fait parce que nag nan xam ne rek ni ci làmb la bokk nan ko concerné comme ñun concerné petit promoteur ak ñun concerné tiers ñu bàyyi ko mu doxal li mu war a doxal parce que peut être li mu def noonu am ñoo xam ñu ngi ciy suivre ñu ngi koy xool te loolu moo di dund la ci làmb moo leen di neex waaw te loolu amul mu am solo ci àdduna quoi nan ko mu doxal xale la mu ngi góorgóorlu ñu ngi koy encouragé baax na ko affaire nag yoonu ndaw du gaaw soo ci nekkee foog nga ñëme jamono bi doo ko mën a continuer mais premièrement gars yi ne xoxoñal waaw xoxal lépp mais ñoom gëm sa am nga toog ama gëm-gëm rek nga jàpp fere ñoom Diop ndaa naan xam nga ñoom taala bu jeex jam ñëpp maa di ziar den ñu di nuyu sa mel xarit waa Petit Production daal maa ngi nuyu ñëpp tamit ndeysaan di nuyu sa mel xarit Moustapha Ba moo nekk ci Petit Production bi nekk fa lu bëree bëri ba di fi jàpp di def lu bëree bëri Moustapha jaajëf daa ko nuyu di ko ziar di wax Sénégal bi daal man kontaan naa maa ngi jox ñëpp rendez-vous le 25 mai inchallah Établissement Touba Darou Rahman en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co.Ltd gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co.Ltd ngir mu représenté leen fii ci Sénégal yore exclusivité wu marque bi kon nag gars yi yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi contacté leen gaaw ETDR ndax mooy jaay yii le matériel am nañu ay pelle mécanique ku ne xam na ni mu mel ñu doon wër chargeur boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk tractopelle de dernière génération am nañu ko ay poquelin excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi am nañu ko contacté leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii foo mën a nekk ci réew mi ñu livré lu ko te doo ci fay dara ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk wala sax ñu jaay la deuxième mai ETDR établissement Touba Darou Rahman mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement établissement Touba Darou Rahman encore plus proche de vous pour plus d'informations contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43 ETDR établissement Touba Darou Rahman yéen la fi nekkal